auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman sajid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay yasir lahum bi la si taxasara fakul men satu tayassara mbokk julli ci mbokku taalibe yi mbokk yi ñuy seetaan tey ñëwaat nañ ci beneen émission mu émission jaar-jaar ci Ndaw ñi TV seet si kan ku mag suñ gantee nag ñu ngi ko tuddee ñu ngi tudd Imam Ousmane Ndiaye imam ratibu Gandiaye moom la Ndaw ñi TV seet si tey fekk ko ci maakaanam ngir doxal émission bi ñuy wax jaar-jaar kon imam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw li ñu njëkk a def mooy rek nuyu suñu ndaw yi nga xam ni seen tur moom la émission bi jël Ndaw ñi TV ndax ndaw lu am solo la ci diine ndax mooy yaakaaru ëllëg te itam yéen fi neen ne leen fonk parce que ñoom ñoo njëkk a jàpp ñoo ko njëkk a jàppale di ko mag ñu moo tax ñu leen di dalal di leen wax soyez le bienvenu ci seen émission bi nga xamee ni ñu ko tudde jaar-jaar xëy na ñu fas yéene ànd ak man ma ji ma toppalaate tuuti ci sumay jaar-jaar kon incha allah maa ngi leen di dalal jàmm fii ci Gandiaye dëgg la comme ni ko sawaay waxee moom mooy fi yëngatu si néew ci wàllu imaama bi ñu su lonk moo tudd ñu tuddee moom raati donte nag ñu ma raw fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo ma mag macha allah. jërëjëf al imam ci présentation bi dañuy njëkk a def rek mooy laaj imam kañ la gane àdduna ak fan la gane àdduna ak kan ñan ñooy ay waajuram. waaw ñu ngi tontu ak mbégte ci di wax ni maa ngi gane àdduna fële ca Tiwaawan ci kon ñuy tuddee kon jàkka ci 12/12/1974 macha allah sama papa tudd sëñ Babacar Ndiaye sëñ Babacar Ndiaye moomu nag nekkoon jarbaatu sëñ Seybatu Fall nekkoon jarbaatu moom El Hadj Malick radiyallahu taala moom moo jàngal son papa moom sëñ Seybatu ba yeewi ko may ko soxna doomu ni jaam na sumay la takk muy suma yaay boobu di doomu sëñ Seybatu Fall nag comme ni ngeen ko xamee moom yaayam ak moom El Hadj Malick ñoo bokk benn yaay ñoom ñëpp ñu ngi soxee ko fële ca gaaya kon sama papa gaaya la suma yaay itam gaaya la ma juddoo Tiwaawan ñu yaroo si fii ci Gandiaye bi mu ñëwee nag suma papa macha allah moo njëkk a jàngal liñ tuddee alquran jàng ci moom Laxdari yu jàng ci moom nag yenn téere ginnaaw gi nag laa fi jóge dem fële ca Tëngéej ca suma njaay am sata boobu moo suma yaay ñu bokk benn papa moom itam doomu suñu Seybatu Fall la ma fekk ko sama mag macha allah ñoom suma nijaay boo xam ni amul moroom laa biir bari xam-xam oyof macha allah tedd moom moo ñu uuf macha allah ba ñu amee fa certificat ak brevet ñu fi jógee ci 1988 ci laa njëkk a am bourse Mauritanie nga xam ne dañu suñu yóbbu ñu def foofu concours dañ demee yàlla surtout ma bokk ci ñu am concours bi macha allah ñuy jàng 1989 far événement naar yi ak sénégalais yi ñëw ñu rapatrié ma ñëpp si bi ma ñëpp see toog ba ci début 93 ci laa amaat bourse fële ci Égypte ci laa dem Égypte jàng fa bi ma demee fekk waat fa sama grand frère fekk moom njëkkoon a génn def nañ fa ay weer maak moom mu daal di jeexal fa laa toog nag ba am fa samay lijaasa yi xëy na su fekkee yoo xam ne soxal na sa ñàkk waaye ñu jëm ci waxtaan bi. incha allah jërëjëf imam dinañ ci ñëw parce que loolu am na solo ndax émission bi jaar-jaar la tudd te day bëgg kilifa bu ñu seeti rek ñu xam sa jaar-jaar bu ko defee comme da yëngu ci wàllu diine nit ñi xam ne kat ñun am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne demoon nañ jàng li ñu waroon jàng ba indil ko waa dëkk bi kon dinañ ci ñëw ci kanam jërëjëf dégg nañ présentation bi dégg nañ fi nga jaar fi nga gënee àdduna ak ñi nga bokkee moom El Hadj Malick ak ñi nga bokkee sëñ Seybatu Fall bi nga xam ne yàgg nañoo dégg turam
waaye tuuti rek imam ñu xam imam Ndiaye imam Ousmane Ndiaye kan mooy Saybatu Ndiaye Saybatu Fall pour ñu xam tuuti ci moom rek. waaw sëñ Saybatu Fall day maanaam comme ni ma ko waxee yaayam ak Mawlaaji Malick ñoo bokk benn yaay ñoo bokk benn ween wu ñu am moo tax Mawlaaji Malick jëloon ko comme jarbaatam ànd ak moom jógee gaaya dem ak moom Njarnde dem ak moom Tiwaawan téel ko boppam nag di ko jàngal nag ak boppam nag di ko jàngalal boppam bi mu newee di ko jàngal nag fi mu nekk noonu comme jarbaatam ak nijaayam moo tax mu ànd ak ñoom moom xalifa ba ne ko maam El Hadj Malick daggale këram ba féetali ko daara ja daanaka moom nekkoon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yoroon daara yi Tiwaawan sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum aw na ci ay loxoom yaakaar naa ku yàgg déglu conférence yu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di nga dégg fi li nga xam ne moom fi mu jaar rek maam Saybatu ci wàllu jàng jàngal na Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jàngal na itam sëñ Mansour Sy borom daara ji pour seen borom daara ji itam dinay nekk toujours ni nga xamee ne noonu la maam Saybatu doon wàccee bakkanam ndax doomu soxna la pour tàggat ko nga gis ni mu jaxasoo woon lool nag ak maam Khalifa ndax bi nga xamee ni suma yaay mi ñëw fii maam Khalifa daf ko booleeg sëfóoram moom ci oto maam Khalifa la ñëwee macha allah ñu nekkoon ñoo xam ni mbokk sëñ Abdou Aziz Sy maanaam maam Khalifa histoire bu rëy jaar na ci parce que moom bi mu daata faatu ci la waxoon maam Khalifa ni ko Ndeye Khady mii muy nga xam ne mooy suma waajur bu jigéen ak diw suma na nga leen mayee te boobu feebarul dara jotu ko ba kooku sax di ko tooñ comme que doomu nijaayam la naan ko sa wax wàllu mën ko loolu daal laa la wax yàggul dara rek mu daal di dem waaye moom moo tax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñu ngi dégg ñun ni ñu ngi ci moom lañ mës a gisee ci faatoom lañ mës a gisee foo xamee ni maam Khalifa maanaam bët yi taana rangoñ ak moom lañ mës a gisee mu génn te defarwaatu soluwaatu ndax moom ko doon préparé boppam la waaye bi ñu ko waxee nañ ko waxee rek noonu la génne ak mbaxana neenam ba mu ñëwee def ceeg maanaam kooku daal mën nekk na koo xam ne ñu bëri jàngal na leen ci Tiwaawan kon loolu xëy na mën nañ ko wax rek ci maam Cheikh macha allah. jërëjëf imam ci leeral boobu mooy leeral ndax yàgg nañoo dégg sëñ Saybatu Fall diggante moom El Hadj Malick waaye nii mu leeral ni tey rek ma leeru ko woon ci suñu mbokk yi jërëjëfati si leeral boobu boo defee rek ñu xam ni ki ñuy waxal tey mooy imam ratib bu dëkk bi ñu bëgg ko laaj tuuti rek imam responsabilité bi nga xam ne yàlla teg na ko imam waa mbaa teg na ko jullit ñi ci kanamu mbooloo mi ñu bëgg a xam imam nan ban responsabilité la imam am ci kanamu mbooloo mi. waaw responsabilité bi day xëy na su fekkoon nga xam ne may nga ma jaar wala tuuti jaar-jaar yi su ma egsee ci li gën a jàll. waaw baax na mën nañoo wóyalaat émission bi rek ñuy dem ci imam ñaata at la jàngee fii Gandiaye ak kañ la génn Gandiaye dem jàngi dem Tëngéej ak kañ ñaata at la def Tëngéej bu dem Mauritanie ñaata at la def Mauritanie ak ñaata at la imam def Mauritanie Égypte bi nga xam ne fa la mujjee am ay lijaasam bu ñu soit fii ci Gandiaye. xam naa li nga wax moom moo jaagu waaye pour tënk damay wax ne daal fii dem naa fi ba commencé jàng xam-xam doogee génn dem ci suñu jaay am sata dama ne boole naa fa njàng ci maam si suñu jaay am sata ak ci ku ñuy wax sëñ Amane Ndiaye moo xam ni macha allah borom xam-xam la woon ak ñeneen ñoo xam ne jógoon nañ fa ba 88 ci laay njëkk génn Sénégal dem Mauritanie benn at laa fa def waaye ba fa jógee nag ba demaat Égypte nag fa laa amee licence fa laa amee bac muy diplôme bi muy bac fa laa ko njëkk a amee suma bac fa laa ko njëkk a amee muy Égypte ba ma ci jógee continué naa fa laa amee suma licence en arabe bon bi ma ci jógee def naa fa maanaam diplôme méthodologie maa ngi nekkoon ci université Al Azhar waaye diplôme bi ñuy wax méthodologie maa ngi ko amee ci université du Caire ci centre bi ñu tuddee woon étude kii pour markaz dirasati mustaqbal al ifriqi centre des études
pour l'avenir de l'Afrique ñoom ñoo ko initié woon ki nga xam ne moom moo nekkoon directeur bi macha allah muy Abdourahmane Hassan moom muy méthodologie mu lay jàngal diplôme bi moo lay jàngal naka la ñuy gëstu ak naka la ñuy bindee gannaaw bi jàngat kii dem naa fa aussi jàng ci wàllu ordinateur wàllu informatique bon jël yi nga xam ne ni dañ fa daal defee office ak moom office nga xam ne mi ngi composé ma Word Excel Access PowerPoint ak yooyu yëpp maanaam Word Excel Access Publisher PowerPoint ak programmation ci bu njëkk yooyu yëpp maa ngi ko defee ci centre bi nga xam ni membre la woon ci UNESCO nga xam ni centre bi membre la ci UNESCO voilà fa laa ko njëkk amee ba ma fa jógee nag ci laa demoon ci benn centre boo xam ne italien yi ñoom ñoo ko créé woon ñu ngi koy wax Salesian Don Bosco benn institut boo xam ni ñu ngi tudd Salesian Don Bosco maa ngi koy dégg sax daaw jëkk muy dugg si Sénégal italien yi la ñoo ko fa defoon di fa jàngal wàllu maintenance comme que defoon naa affaire yenn études yi ci wàllu informatique léegi nag dama ko def maintenance léegi nag bi ma demee pour defi ko bi ma demee ñu commencé nag ma jàngal software ak hardware mooy lépp loo xam ne mën nga ko laaj ci ordinateur bi software mooy programme bi nga xam ne moo daan am nga xam ne ay daayaak yooyu woon bu biñ demee biñ commencé hardware bi amoon problème mais software bi problème bi yëpp anglais la te amoon vraiment mun ma commencé comprendre ci la arrêté dem nag ci centre culturel defi fa anglais donc ci laa amee diplôme bi muy certificat anglais ci laa ko def pour mun a am base daal di dellusiwaat daal di def si nag maintenance bi ba am seen diplôme bi ñu muy diplôme maintenance boo xam ne ci Salesian Don Bosco laa ko jëlee donc loolu muy diplôme yoo xam ne fa laa ko jëlee ci biir maanaam ki nga xam ne moo fi nekkoon mufti Égypte nga xam ne luy islam moo ko fa yor dama daan suivre ay cours surtout ci téere bi ñu tuddee Motto Malik nga xam ni maanaam masabu Malik Afrique yëpp ñu ngi topp masabam benn téere la bind ñu koy wax Motta kooku jàngal na ma ko ba wóolu ko ba defal ma ci lijaasa baa ngi nii muy Cheikh Aliou Diouma mufti Égypte moom moo ma defaloon lijaasa bi pour wane ni man maîtrise naa livre bi wane ni am naa ci diplôme bi ma ci jógee bon aussi dem naa fële ca Égypte nekkoon kii amoon na benn journal boo xam ne mi ngi doon génn ci côté étudiants yi macha allah ñu tuddoon ko Sawtu Rabita mu nga xam ni digg kii pour Sawtu Rabita muy revue culturelle publiée par la Ligue nationale des étudiants sénégalais en Égypte livre kii bi bon daan naa ci bind ci commencement bi waaye après dem naa ba nekk superviseur général mu nga wax mu ni al musrif al am nekk naa superviseur général 4 ans yoo xam ni man maa nekk superviseur général ci journal bi macha allah boobu itam mu nekk expérience ci man ba ma fa jógee bon ci laa ñëpp si nag ci laa jeexal daal di toog Égypte 1 an parce que boobu daa fekk ki nga xam ne moo defoon préface bi muy mufti bi kontaan ci man ba logé woon ma fayatuma lekk fayatuma naan fayatuma voyage macha allah ma am temps ci laa njëkk a bind nag livre bi maanaam li ma ko fàttee génne mooy safahaat min taarixi Sénégal après usul ak na génn ma ko fii waaw après benn livre la xëy na balaa ñoo pare dinaa ko génne muy safahaat min taarixi Sénégal après usul c'est-à-dire muy ay page yoo xam ne ñoo ko bind ci histoire Sénégal nga xam ne maa ko commencé bi tubaab bi duggagul Sénégal bon français yi duggagul fii islam yi duggagul fii ni Sénégal yi doon dund seen wàllu culture seen wàllu aada seen wàllu ngëm yooyu yëpp cosaan ba ni tubaab yi ñëw ba ci Ablaye Wade bon téere boobu téere bu yàlla barkeel la parce que école yu bëri yu privé actuellement def nañ ko mu nekk seen programme lu ñu Sagne Bambara bi nekk na seen programme
soo demee Kër Ndiaye loo nekk ni seen programme soo demee Yoff nekk ni seen programme ak yeneen école privée yoo xam ne yëpp macha allah ñu xaw a sakkan ba finalement sax bi ak gouvernement bi génnee li ñu tuddee bac arabe am na ci yoo xam ni titre yoo xam ni fa lañ ko jëlee si daal di ko ciy def moo tax ma ne du barkeel la mu nekk jeex na fi bañ utiwaat ko ba mu jeexaat ma gis ni boobu aussi foofu laa ko liggéey woon dinaa ko nekk wane na xëy na balaa ñëw pare mais seen arabisants yi xam nañ bi ma ko bindee nag ba noppi après ci laa bindaat bii maa ngi tuddoon El Hadj Malick Benedé El Hadj Malick devant toi nga xam ni bon bi ma ko bindee dama ciy wax moom El Hadj Malick génne doom yëpp kenn ku nekk sa li la yàlla jagleel ak moom El Hadj Malick ay jaar-jaaram mu nekk téere boo xam ne buñ songoon la buñ bëggoon fii ci Sénégal mu jeex bon vraiment mu ñëpp ci Sénégal gis ni dafa laaj ñu bindaat ko ndax ba ma koy bind boobu étudiant la bon mu gis ni laaj na nag moo war gën a yaatalaat ci laa bindaat bii mu nekk assir azati bi Seex El Hadj Malick dirasatan tahlilatu munaqaha muy biographie Maam El Hadj Malick muy étude boo xam ne buñ segg la ki nga xam ne moom moo maanaam ki nga xam ne moo ko tapp woon moo ko imprimé woon tombé mu ñëwaat fi élusion moom laa ko def mu yóbbuwaat ko Égypte macha allah muy téere boo xam ne ba léegi vraiment nit ñaa koy soxla kooku itam bon ñaar yële maa ngi ko defoon Égypte muy histoire Sénégal bi ak El Hadj Malick devant toi mais bii bi ma ñëwee Sénégal laa ko defar waaye bi may laata defar bi daa fekk bi ma ñëwee encore commencé naa fi tuuti ci ay mbir ndax bi ma ñëwee maa ngi ñëw 2005 bon mu gis ni concours yi passé na ci la liggéey ak Thierno Ka macha allah mu amul benn association boo xam ni bu yaatu la benn association boo xam ne bu yaatu la bon bu ñu déggee ni man maa géré woon journal bi fi la Égypte dafa confié benn journal boo xam ni mi ngi ko tuddee woon jàppalante mu nekk arabe ak wolof bindoon nañ ko ba pare sax mais finalement benn mag bu baax waxtaan ceeb ma rocce Barham Diop bëggoon na ma dénk benn émission aussi ci Walfadjri moom ni boo xam ni ci diggante boo xam-xam Égypte yi ak Maroc ñoom ñoo ko seqoon far ma admet école normale ci laa ne ko nag bon ma gis ni fonction publique mu ëpp garantie école du tee nag lu jiitu loolu aussi ay émission defoon naa ko ci RTS maak Pape Fall xam naa si ko jege dina ko fàttali ko boo xam ne dama daan invité par guddi ajjuma mu nekkoon ay émission arabe daanaka fa laa njëkk a xamante ne Bichra Dieye doomu Bichra Dieye bi kaw lax macha allah foofu dawal naa fa ay émission yu bëri ginnaaw gi nag la admet école normale bon def étude bi ñu paree ci laa def sama mémoire ci magistrat Cheikh Babacar Ndiaye fi magistrat Gaye Ndiaye moo daw fa ak tarbawi c'est-à-dire école Sëñ Babacar Ndiaye ci Gaye Ndiaye ak rôle bi nga xam ne moom la joué ci wàllu maanaam éducation bi ma koy def boobu papa yi kii gis nga ni yàlla di def am na ci photo boo xam ne moom moo ma ko jox moom bi nga xam ne Pao Gaye Ndiaye macha allah ñu ngi fi moom ci laa def bi ñu def ko doon ko maye na kon daanaka bi ma génnee nag mooy diplôme bi moom laa génne FASTEF moo nga xam ni moom la def ko mooy wane ni bon léegi génn naa comme professeur ci la ma affecté nag bon fële Fouta ma njëkk a jàngale fi Sinthiou Bamax bi def 3 ans ci CM bi daal di def 2 ans ci lycée bi ba noppi ci la ñu ma affecté ci la am affectation ñëw Kaolack lycée franco-arabe Kaolack man maa ko ubbi ci la jàngale foofu 5 ans gis ne bi ma nee nag comme fu egsi nag fii seen jëwriñ di wax bi nga xam ne nag sama papa moo nekkoon fii imam ratib bon bi mu génnee àddina bon bi mu demee ba magal dafa oo sama grand frère di jox ko moom itam bi mu demee ba magal mu ne naa jege si bon bi mu nee naa jege si nag ma gis ne mënu ma boole lycée bi ak vraiment imam bi ci laa ñaan iya pour mu affecté ma ci lañ ma affecté nag fii ci Gaye Ndiaye actuellement maay imam ratib bu Gaye Ndiaye mais en même temps professeur arabe laa fii ci CM jërëjëf imam dégg nañ jaar-jaar bi nga jànge ci Gaye Ndiaye bi nga tàmbali di sa waajur bu góor di Serigne Babacar Ndiaye nga xam ne suñu waajur yi ñu ngi ñëw nettali xam-xamam waaye suufeem ak jaxasoo ko waa dëkk bi ba mën a am lim am ci diini islam fii as tuut bi ñu am ci as tuut bi ñu am ci Gaye Ndiaye Serigne Babacar Ndiaye moo ñu ko may ndax moo jox suñuy maam yi waaw mu ñëwoon ay maam yi ceddo mu jaxasoo ak ñoom lengante ak ñoom ba mën a def si ñoom diine bu
ñenn ñi mën a tuub loolu yàlla mooy na ko ci simplicité waaye ci xam-xamam waaye ci xam yàllaam waaye ci jaar bi mu jaar ngir yàlla. kon suñu Babacar Ndiaye yàlla nañu ko yàlla fiyal ci barke yonent bi alayhi wa salaam. dégg nañ itam bi nga jógee dem Tëngéej seen yaay jàng fa jóge fa dem Mauritanie def fa benn at waaye li ëpp sa njàng yaa ngi ko defee pare Égypte. xam ne li nga lim ci ay diplôme macha allah ci wàllum alu ndax informatique moom kenn mënu dem sans informatique. waaye am na langue boo tudd muy langue bu am solo muy langue anglais xam ne mook arabe daanaka mooy langue yi nga xam ne ñoo féete ko ci àdduna. kon bu ko defee ñu ngi sant bu baax xam naa mbokk yi seetaan tey ba dañu xam ne dañu xam lu bëri ñu xamuloon ci imam ratib wax di fayal la kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm. kon bu ko defee rek sànq am na question ma dugaloon waaye dañu koo xarandi woon mooy responsabilité bi nga xam ne suñu borom def na ko mooy mu ngay imam ratib bu dëkk bi. te wax dëgg imam rek yombul wax dëgg balaa imam ratib ñu xam ñu gis coono yi ngeen daj ci jaamu yàlla yi waaye coono yi ngeen daj ngir ñi xam te xam-xam moom daa féete ko jëf balaa ngay jëf faaw nga am xam-xam. kon bu ko defee imam rek ñu wax ñu responsabilité boobu nga xam ne suñu borom moo leen ko wàcc nag ni ngeen koy dundee ci dëkk bi waaye ak bu ci dëkk bi. waaw jërëjëf Ndiang Badou ñu ngi am kontante ci tontu ci question boobu baatu imam rek arab la. mu ngi jóge ci am ma yëpp mooy ki jiite nit ñi topp sa ginnaaw loolu rek responsabilité feeñ na ko ndax yonent bi sallam nee na képp ku jiite responsable nga ci li nga jiite ci yow nga xam ne dina ko laaj. donc kon ku xam baat bi da nga xam ni jël nga responsabilité boo xam ne du mag surtout su fekkee fekk nga fi ñoo xam ne ñu baax lañ nangoo wàcc jël tur wa nga xam ne moom lañ joxoon sa papa jox ko sa mag ñëw joxaat la ko te ñu nangoo ko doole. ma gis ne ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal gànjaay mooy ñoo xam ne ñu simple lañ ñu yiw lañ ñu dal lañ amul xëccoo amul xeex amul xiiroo amul kii parce que ñi ci ëpp ñoo ma mag ñi ci ëpp maa leen mag ñi ci ëpp samay morom lañ. soo xoolee fekk naa fi ay ñoo xam ni ay ustaas yu mag lañ ku dem ni ko ustaas Dioum moom mi ngi fi daara la yor daanaka mun maa jur mun naa ko wax ndax wax dëgg yàlla bi ma koy gis boobu jeune la bi mu fiy ñëw. waaye nag am na mag doom yoo xam ni macha allah ay kilifa lañ ba ñu ngi jàngale moom mënoon na xool âge am nu mu xeebe bañ waaye da ngay gis ni moom ci boppam mu njëkk encouragé doomu aadama mu njëkk encouragé ay doomam d'abord sax dafay gëdd sax léeg-léeg ay doomam ci wan leen ni leen comme que kii nii la fi toogee il faut ñu respecté man de respecté naa ko d'abord. moo tax doomam yëpp dañu maa respecté macha allah li ko ciy gërëm mu nekk ko oyof. fekk na fi Moussa si daanaka moom itam maa jur na ko wax dëgg yàlla waaye nag nekk na sama mag boo xam ne magee na ma doole aussi moom itam moom ci taawu taalibe sama papa la bokk waaye moom macha allah moom mi ngi fi sama papa moom la ñu boolee loon fa la ñuy daje par àjjuma fa waxtaan. am na ku ñuy wax papa moo njógu jóob moom itam papaam ak sama papa ñu daan jiiti jumaa ji moom fi la jàngi macha allah moom itam ci sama mag daara yi la bokk yoo xam moom itam moom nekk borom xam-xam ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen waaye ñooñu ñëpp amu ci kenn koo xam ne xool na garaatam wala mu xool darajaam kenn ku nekk def ni rek imam jàll ba macha allah ma gis ni loolu oyofalal na ma parce que mënoon na diis su fekkoon gisoon nattoon nañ seen xam-xam parce que ñoom ëpp xam-xam wala ñu nattoon seen at parce que ñoom ma waaye yooyu yëpp dañ ko jël teg fa xam ni dafa di xoole côté waajur loolu ma ci sant yàlla jiite nag neexul parce que olof dafay wax ni ku góor bukki xaj baw la moo tax islam su fekkee da nga bëgg a jiite il faut nga ñëw laaj ci islam nan la ñuy jiite mun la da ngay dem ci sa yonent nga xool ko nan la jiite woon ñun suñ biñ demee ci yonent bi ba xool gis ni ñu jiite woon dañoo gis ni muñ la feesoon del ba yàlla tagg ko ci ma rahmatullahi linta lahu waaw nooy walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik su fekkoon da nga naqari woon rek kenn du la jege moo tax ñuy jéem a oyof lu doonte jafe na si ñun kooku yoon la boo xam ne jël nañ ko surtout mën naa ko sama papa nekk naa fi ak moom lu yàgg waaye li ma seetlu mooy kum romb lëng la kum romb nuyu la kum romb jox la cër gis nga kum ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon ñu am ay jàmm ñuy demandoo di ñëwandoo loolu bokk na ci li nga xam ni vraiment tax na bi ma nekkee imam aw ma coono bu baax parce que ñoom ñoo suñu kuréel dama xool fi ñu tegoon seen tànk ma teg ko fi waa Gandiaye nekk wax dëgg yàlla boo xam ni bu tolérant lañ
boo xam ni macha allah ñu dal lañ ñu bëgg diine lañ ñu bëgg maanaam seen imam yi la neex àndal lool moo tax man am benn problème mën naa wax ni vraiment su fekkee nga xam ne mbirum imam am na problème man moom yëguma ko parce que di ci suma morom imam yi di ci suma morom dëkkandoo nga xam ñoo fi yarandoo di ñi nga xam ne aussi vraiment ñoom ñooy jàmbur yi moo tax imam métti na diis na ndax di nga jóg ci jamono ji nga sonne di nga jóg ci jamono ji nga sawaree mais nag man oyof na toll ci man li tax man dafa am benn loo xam ne moom laa gëm dama gëm ni man lu ma defal nit rek ñu may xaar dañ ma ko defal donc loolu nag moo tax man affaire bi ci man lu ma sonn dama xam ni bis bi nga xamee ni maa ngi faatu nit dina sonn ñokki ñëw bi ma feebaree suñ feebaree bi nga xam ne bis naa feebar nit dina jóg loolu nag moo tax man vraiment imam bi amu ci problème waaye nag nekk loo xam ne lu oyof la parce que responsabilité boo xam ne ko la su fekkee loolu waaw jërëjëf imam moom du lu oyof mais léegi sax dañu di yërëm ci tàngoor yeeg seddaay beeg coono yi waaye yëpp boo leen di yërëm sax ñoom duñu yërëm seen bopp waaye comme ni nga ko waxee rek ndax coono goo xam ne la bu ëllëgee yàlla bu la ko fayee da ngay fay coono ga moo tax responsabilité waaye ñoom xam nañ ko te nangu nañ ko kon imam lu ñu lay ndokkale ci fànn boobu ah xam nañ itam gànjaay moom imam yëpp benn lañ loolu xam nañ ko ndax jaasu na ak yéen xam nañ ñëpp benn lañ ku ne di nga yéene sa bopp nga yéene sa morom ndax l'islam bi fii amul tarixa ñëpp bu kenn xewlee ñëpp a ciy jàpp ñëpp a koy sot kon wax di fay rek loolu moom li nga wax nii képp ku dëkk gànjaay ba nga li wër gànjaay xam nga ne li imam wax loolu moom mën nga ci tig bët lu ñuy tut baarom la kon imam jërëjëf ci tontu boobu ni mu ko tontu ni mu yaatoo waaye noonu la rafetee waaye noonu la leere xam naa ñiy seetaan tey ñu ngi seetaan tey Ndaw ñi TV ci émission jaar-jaar ci kilifa bu mag muy imaamu ratib bu dëkk bi di gànjaay nga xam ne waajuram bu góor di Serigne Babacar Ndiaye moo taxaw fi l'islam bi ba ku xool mun koo xemem waaye ku xool dëkk bi mun fee dëkk ci l'islam waaye ci jàmm ndax l'islam moom firiwul leneen lu dul jàmm firiwul leneen lu dul dimbalante waaye firiwul leneen lu dul ku nekk rek li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kon imam ci fànn boobu ñu ne ko ñu lañ ndokkale bu baax a baax daanaka sax ñu ngi ci njeexatalu émission bi waaye li ñuy laaj imam rek mooy imam moom ndax dinay am ay jafe-jafe ci école bii nga xam ne parce que sànq si kaddu yi ngi dégg mu ne professeur arabe la et arabe muy langue boo xam ne wax naa ko sànq langue bu riche la ndax kat ki tax yàlla yu jaam ñi ci langue boobu la ko yónnee muy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jël alxuraan jaaree ko ci langue boobu moo tax arabe moom dafa riche lool ñu ñëw na ci arabe bi ndax kat imam dafa nekk ci CM2 bi ñuy wax CM2 bu Gonjaay dafa jàngale arabe naka la xale yi dëkkoo jàngale imam bi waaye naka la ñuy defee option bi ci arabe bi. waaw macha allah sëñ Niang ñu ngi ziar bu baax di wax ne nag ñu ngi sant yàlla ndax islam ndax Sénégalais yàlla dafa mooñaale ci seen traite vraiment gëm yàlla ak bëgg islam moo tax loolu laa ci diine lu mu tuuti rek dafa am cër bu ñu lay jox boo xam ne soo deful ndànk sax da nga yaakaar ne yow la waaye fekk ne islam bi la fi ma jaar yëpp sant yàlla ndax fi nga xam ne fi laa njëkk a dem ci Fuuta moom principal bi nga xam ni moom la fa njëkkoon nekkal bañ nag boobu ñoo bokkoon kër fi mu nekk ni ñoo doon bokk attaay ñoo doon bokk fi ñu daan dem gàmmu yi ñoo doon bokk lépp mu mel ni dañu bokk ndey ak baay vraiment amul benn problème ba ñëw fa jógee ñëw fii ci Kaolack ci lycée franco arabe vraiment fekk fa monsieur Ndaw moom itam mu am ci ban tolérance daanaka note ci may da ngay gis ni note yu kawe la macha allah ñu nekk fa nekk yu rafet ak collègue yi ndax collègue yi ba bis tey dañuy ootante nekk bu rafet dañ fa nekk amul benn problème ba ni ma fa jógee ñëw ci CEM bu Gandiaye bi waaye bi mu fi ñëwee nag moom dafa am benn principal bi ma fekkoon muy monsieur Kagne moom dafa sax yéer moom da ngay yaakaar ni moom mooy professeur ñoom ñooy principal yi waaw ñoom ñooy principal yi ñooy principaux yi fi mu nekk nii da ngay gis ni moom macha allah ñu oyof di jox la cër oyofalal la comprendre la macha allah ma def ak moom 1 an mu décroché waaye vraiment mu boole ma ak monsieur Ba moo phase moom itam mu ñëw vraiment nekk koo xam ni fa kañ yi tegoon tànkam da ko teg dañuy xam ni man ñaari casquette laa yor casquette imam ak ak casquette professeur bi moo tax dañ may oyofalal fële ni ma daal firme su fekkee am na loo xam ne urgent la rek na nga xam ne jëm sa koy tàggoo parce que dañuy xam ne loolu ci diine ji la bokk ci société bi la bokk moo tax ba léegi amul benn problème mais su fekkoon diisoon na damay dem IA
dem ñaan disponibilité dem toogi waaye ba léegi damay am courage yu dem école dem am courage yu jàngale ndax it aussi gis naa ni buu la xam-xam xamante bu fay xamante ak nekk bi dafa nekk nag bu rafet loolu tax vraiment bon ma xëy na di wax rek ni am si benn problème ñu ngi sant yàlla ngeen baal ma ak asalaamaaleykum. jërëjëf imam waaw ci tontu boobu wax di fa yàlla nga tudd koo xam ne marqué na école sénégalaise muy monsieur Kandji nga xam ne professeur la woon après bu doon principal tool bi ñëw jaaxale fii Kandji ci ba léegi mu ngi participer si développement éducation ci bi dëkk bi kon de passage bi monsieur Kandji ñu ngi koy ñëw di ko siyaare bu baax moom di ko jox ko ci waayam imam macha allah kontaan nañ ci ñëw bi ñëw fii ci daara ji ndax buñ naan daara ji fii mooy cosaanu daara ji ndax suñu waajur yu góor fii lañ jàngee nañ fii li ñu as néew li ñu xamante ni islam fii lañ ko xamee dañu doon wax digganteem ak soxna si nga xam mooy soxna yaay Xadi Faal nga xam mooy sa waajur bu jigéen nit mi def woon ndongo yi def leen doom def leen lépp ngir rek ñu mën a njàng moo xam day sell kon moom it mu ngi ko ñaan yàlla bu suñu borom ñu yokk xewal fa mu tëdd jéggal ko xare ko ajjana mbooleem ci jullit ji nekk yooyu barsa yëpp yàlla suñu borom xare ajjana wax defee la sant nañ bu baax ci ñëw bi ñëw fi ci daara ji fekk fi suñu baay fekk fi suñu imam fekk fi suñu magu taal bi fekk fi suñu lépp fekk si ko di ko doon laaj ci wàllum jaar-jaar wax defee liñ fekk ci ay tontu daal kontaan nañ ci lool imam ñu ngi lay ndokkale waaye yooyu na koy ci diplôme yi nga xam ne suñu borom def na ko nga dogal na ko nga am ko amee ko fii ak fële bitim réew wax defee loolu sag la ci dëkk yi waaye sag la ci nga xam ñooy bu ñu tuddee islam tudd leen muy imam yi nga xam ñoo ñoo ngi dina bi fii ci dëkk bi ak li wër dëkk bi gis nga itam ligue des imams de la région de Kaolack am na ay nëboy tànk ñu ngi la tabal foofu te loolu yëpp mat nañu ñu xam lan nga représenté foofu ak loolu ligue des imams lan la représenté ci dëkk bi ci l'islam bi boo ko defee ñu xam ci li yaatal l'islam bi li tax ñu jokkale l'islam bi ba lépp doon benn ndax yàlla moom li mu bëgg mooy diine bi doon benn ñu xàccandoo dóorandoo boo ko defee salaam boobu nga xam ne moom la l'islam di firi rek ñu ñëpp ñu àndandoo ba àjjana incha allah. waaw ligue des imams macha allah bu Dame Ndiaye moo ko jiite fii si Ndakaaru waaye El Hadj Pape Oumar Niass moom moo ko jiite fii ci Kaolack bon ñoom nag mu nekk ñoo xam ne ñu yéem lañu rawatina suñu président bi nga xam ne moo nekk Kaolack macha allah ànd koog inspecteur Arona Niang ànd koog inspecteur Déba Lo ànd koog ay services yu Dame Ndiaye ànd koog maanaam dañuy toog bi ñu demee ba nga xam ne nag sama mag moo ci nekkoon bi mu ñëwaat nag ba bu ma ñëw vraiment ñu intégré ma ci ba yaatal ma nag wax dëgg yàlla loolu sax doyul ñu confié ma ni ma nag dañ tuddee da'wat wal irshad ci sa loxo lañ koy teg moo tax moo finalement bi ma ñëwee dama gën a yaatalaat daal di def maanaam imaamu arrondissement Ngor ndax arrondissement Ngor dafa lamb Gandiaye lamb Sibassor lamb Dieng lamb Diabel lamb Thiomby moo tax waaye nag wax dëgg yàlla ñi nga xam def nañ uysi boo xam ne bu rafet leen macha allah maanaam ñi ngi ànd nag di liggéey man nag wax dëgg yàlla chaque première àllarba deuxième àllarba damay dem Kaolack ca groupe bu mag ba su ko defee deuxième alxamis ci lay tase ak waa Gandiaye waaye gis ma ci lu dul yiw gis ma ci lu dul liggéey ci aw ma ci lu dul cawarte waaw loolu daal moom laa ci mën a yàlla jërëjëf imam ndax loolu itam jaadu na ñi ñu xam ko bu ko defee rek imam yi dafa yaatal bëgg ñëpp ba tabbi ci ndax loolu mooy yërmande kon bu ko defee rek loolu si fànn boobu foofu lañ doon addu xanaa ñu ngi ci jaatul imam ci émission bi imam bu ko defee rek nga def say kaddu ka tàggatoo sant gërëm bu ko defee rek boo ñu yëkkati jotaay bu beneen yoon di ñaan yàlla ñu fi yàgg fekk fii di la def émission yu mel nii yàlla bu mu doon su muyentali jotaay ci barke yonent bi salaam yàlla ci yàlla def barke ñu lay siyaare bu baax di la ñaan ndax kat nii imaam yi war a ñaanale maamu ni noonu la imaam yi war a ñaanale imaam yi ndax ñoom soxla nañ gudd fan soxla nañ wér ndax yittee jaam yëpp taxaw nañ ci ba léegi yuy def sa loo xam ne mënuñ ko waaye xol ak yéene bi rafet mooy tax ku joor yi jóg kon imaam ñu ngi wax nga joxe sa kaddu yi muy bu ko defee rek incha allah ñu yëkkati jotaay bi ñaan boo beneen yoon bu ko defee ñaan yàlla bu ñu lay fekk la ci xewal yu bëri fekk la ci daraanga ci barke Yonent bi salaam. waaw xanaa di la gërëm mi nga xam ni yàlla ak yow moo tax émission bi am suñu xale yu baax yi nga xam ne ñu ngi leen bu baax waaye mel naa seen wéyju wane yar wane teggin wane professionnalisme ñu ko waxee ci wàllu liggéey bi
gis ni def nañ ko ak xol def ko ak xel maa ngi ñaan yàlla seen émission bi yàlla dem ba nekk rajo nekk télé macha allah yàlla mën na ko yàlla nañ yàlla tegal seen maqam bu baax a baax li ñuy def am solo la parce que islam dafa bëgg rappel maanaam histoire moo tax tudd na ko benn saa bi surtout xasas maanaam boo xam ni yonent bi naan yonent bi kaay na ci la yonent yi fii jaaroon gis nga yonent yàlla Daawuda nangam nangam yonent yàlla Ibrahima nangam nangam yonent yàlla Moussa nangam nangam yonent yàlla Ayuba nangam nangam yonent yàlla Youssouf nangam nangam yàlla ci boppam moo njëkk a bëgg ñuy rencontré ay histoire ci ñi fi jaaroon rawatina nañu moo tax maa ngi am contact bu baax di leen gërëm di leen sant di leen baalu ak lu ci rafet yàlla la lu ci dëng suma nekk doomu aadama la wasalaamaaleykum. waaleykum salaam imam mel ni man jëriñ sama man maa ne woon présentateur bi sëñ Khadim Niang mooy caméraman bi ànd ak xaritam ak wëlëreem di Mohamed John ñoom ñoo nekkoon ci wàllu technique bi wax dëgg fa yàlla ñu ngi saare ñëpp ñi seetaan di leen fàttali ne Ndaw ñi TV la woon di am émission bi wax jaar-jaar seet si woon kan imam ratu bu dëkk bi di Alaaji Ousmane Ndiaye kon waa Gandiaye ak li ko wër sa émission baa ngoog koo yitte woo rek boo ñu contacté incha allah rabbi dañ ñëw ba sa kër waxtaan ak yow ci émission jaar-jaar ko defee rek lii day fi ëpp nga xam mooy yaatal islam bi ñu ngi ñaan yàlla imam ratib yàlla na fi yàgg ci wér yàlla na yàlla oyofal yéen gi yàlla lépp lu yéene koo xam ne am na ko ci lislaam bi am ko ci dëkk bi yàlla na ko yàlla mottali te mu fekkee ko ci barke yonent alayhi salaam ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare amaale occasion siyaare imam yi ni nga xam ñu ngank diine ji fii si dëkk bi di nekk ci ginnaawam te di ko dooleel ñu ngi leen di sant leen ñaan yàlla de passage itam ñu ngi jaare suñu bàyyi suñu waajur bàyyi Thierno Ndiaye di imam nekkoon imam fii ci toog na ma nekkoon ku oyof nekkoon ku baax de daamee ni tey lañ ko doon ñaanal tey lañ ko jëmal boromam yàlla suuf si ko am lépp lu ndigal l'islam yéen na ko yàlla fay ndax jàmbaar faqat di la woon sànqali imam mu koy fàttali bi ma egsee kon l'islam yi moo ñàkk waaye Gandiaye moo ñàkk waaye nag yàlla mii nga xam ne mooy borom jégal ak borom yërmande yàlla na ko jégal yàlla na ko yërëm waaye ñun ñii yàlla ñuy jégal yàlla ñu yërëm yàlla na ko yàlla nangu te nangu ñu waaw fu koy yëkkati jitaay bi rek di wax imam mu def ñaan bu ko defee rek bu ko defee ñaan yàlla fekk ku fi at yu bëri te ak bu ñëw gën a baax te gën a rafet te gën a sell asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah ñaan gi daal mooy ubbeeku rek. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaw ubbeeku bu wér. amiin yaa rabbi di fan. amiin yaa rabbi. waaw xale yi yal na yàlla jàpp. amiin yaa rabbi. yal nañu dem ba li nga xam ne ñu ngi koy yaakaar. amiin yaa rabbi. yal nañu yàlla may. amiin yaa rabbi. seen lii ñuy def ni yal na ko yàlla suqal. amiin yaa rabbi. waaw yow itam yal na yàlla suqal. amiin yaa parce que rabbi. yow itam ci dëkk bi moom itam ci dëkk bi xëy na fu ngeen demee ci émission bi moom daanaka moom mooy gënal dëkk bi. waaw waxtam waxam rafet na te itam amul parparloo te képp koo xam ne gis na ko rek na ko jox cër te ba léegi macha allah mi ngi gis boppam ñu ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf waaw ñu ngi lay sant jërëjëf jërëjëf macha allah.